chance xool ba xam ndax ñoom ñëpp a yem xam nga àdduna amul solo li ñu def nii rafetul bu dee ndam lañ ko jàppee du ndam nit ki jël la indi la pour nga liggéeyal ko fayal la lépp pour nga koy liggéeyal nga ñëw nga bàyyi ko fa tournée jeexagul sax nga rocceeku dem dafa ñaaw. ok mais Sidi nit ku baax la. date yi des dañ koy annulé. amul benn date bu des maanaam boo déggee ñu ne la date yi danoo desoon mooy Sidi dafa jëloon ay date yoo xamante ni bu Allemagne bi promoteur u Allemagne bi 3 dates la amoon ñaar yi lañ ko dencal pour maanaam yeneen étape ñu ñëwaat loolu même bu ñëw ñu dewul woon sax programme woon pour tëggu ko bokk noonu la demee moo njëkk a signé yëpp. actuellement kon Sidi ñibbi na Sénégal yegg si na démb ci minuit. ok léegi ñi nga xam ne nii dem nañ Ndeye Ndiaye Banaya moom dawul. moom ñibbi na Banaya dem na. Jéeki dem na. Momo Seck. Petit Papa. Abou Sala Jéeri ñoom ñëpp tourné nañ ñibbi si nañ. ñëpp ñëw nañ. gaa yi daw daal Idi ñëw na Eboy ñëw na ñoom ñëpp ñibbi nañ ñoom ñëpp egsi nañ démb ci minuit. Sidi boo ko wooyee mi ngi këram tëdd ñoom ñëpp ngi seen kër Ndeye Ndiaye Banaya ñëpp ñu ngi nelaw. waaw. ok kon affaire bi créé wul benn tension ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fi desoon bi affaire bi dara créé wul benn tension ci xët ak yu demee noonu ñibbi. non créé wul benn xët li mu créé mooy ñoom jàppewul affaire bi loo xamante ni rafet na parce que loolu c'est normal waaye ngir yàlla may ñu waay soko ngir yàlla. Adamo waaw li ma lay wax bëriwul. waaw booy wax ba mu yàgg da ngay dem sa frigo. waaw bu dee da ngay gis nga tijji kaas soxlawuma loolu yow Dakar nga dof nga ci gaal yi nga jaar man lii ci laa dëkk. ci réew mi laa màgg bokkuñu man ak yow. xam ni da ngaa riche. lii xam lii lan yow lii xam nga lu muy jar Sénégal fukk ak juróom. 250. kon ñoom jéemuñ fee nekk daara yi moom la ni doxantoo yaa ñàkk ful la. man ay Red Bull laay naan Red Bull laa jël ñii laay Red Bull benn nga xam ne 4 euros lay jar moom lay naan ngay naan lii nga xamante ni fukk ak juróom lay jar 250. naan da ngaa yow ok baara maa ngi lay déglu. bi gars yi dawee jéem nañ fay nekk di jéem a seet booy di leen woo téléphone yu demee noonu ñoom kon nekkuñ fi di sonn dañoo ñibbi. non ban sonn ñoom xam nañ booy ban lu ñuy dox di sonn ku ci dem. barki Serigne Babacar Sidi day taxaw mu ne lu ci waay def boppam man taxaw naa Sidi de lu waay def boppam la ma waroon lépp def naa ko. buñ jàppee ne man la ni yàqalul ma seen bopp la ni yàqal maa ngi taxaw Sidi di ko wax billahi bu fekkee nit dina ci dem Sidi di ko woo yàlla naa sul sama ndey du yëkkati téléphone woo kenn billahi wallahi wa taalaay Sidi booy du demee noonu sax loolu leer benn prank ma wax la benn prank boo xam ne maa ko fekk danoo waroon a ñibbi ñu war leen a yee Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi tëdd kër promoteur bi nekk Ndeye Ndiaye ñu woo promoteur bi ne ko yeel ñu Ndeye Ndiaye Banaya parce que danoo war a ñibbi maa ngi taxaw jéekee ngi woote Sidé ngi toog Ndeye Ndiaye Banaya wax promoteur bi ne ko da nga lii ni wax ne leen non Banaya dematul mi ngi fi toog ci téléphone bi taj mu ne ba mu waxee loolu nag ñëpp a tiit mu ne Ndeye Ndiaye Banaya ngi nii yéenaa ko mais nee na moom demul man ngeen a dem moom day des Europe ñëpp tiit ñu naan ko Sidi doowo mu ne ko barke alxuraanul karim bu fekkee dinaa jël sama téléphone di woo Ndeye Ndiaye Banaya yàlla ma yàlla rey man duma def loolu fekk Ndeye Ndiaye dañoo ubbi buntu bi rek gis nañ promoteur bi mi ngi koy wàcce ci oto bi pour ñu ànd ak ñoom ñibbi mais loolu ba mu déclassé ñëpp di da ko doon prank waaw da ko doon prank maa ngi toog léegi man benn moo ma dese rek yow nga leeral ko foofu noonu parce que dégg nga sànq bi ñu laajee Soko xamal na nit ñi carrément ne ñu moom leer na ko leer yàlla këne Sidi Diop pour mu amaat visa dugg Europe problème la est-ce que dégg nga ñoom Sidi Diop jàq ñu tiitaange boobu dégg nga ñoom Sidi Diop tiit maanaam barki Serigne Babacar Si Sidi Diop heure bu bëggee dugg fii day dugg lenn kay nga mën a wax muy ay musiciens ñi nga xamante si ni danoo demoon ñi kii ak ñi nga xam ne seen visa jeex nañ ñëw ñooñu mën nañoo wax dina bari ay affaire ba pare moom xamul ci ambassade kii mënu laa wax ambassade bu ko tudd leeralal rek non du ma tontu moom xam naa ko dama koo ñaan Seydi Hadji Malick dina def loolu wuy ma gis nga visa dafa am lu ñuy indi artistes yi daa am visa bu ñuy tamponné am yu ñuy bind boo ko laajoon du la ko wax ku jaar ci gaal mënut a xam loolu man maa ko xam visa artistes yi dafa am yu ñuy bind am yoo xam ne dañ koy tamponné baara man xam-xam laay waxee ak yow bokkuma kii dafa am loo xam ne dañ lay bindal ñi ni bindal ñëpp danoo war a jaaraat ambassade Sidi kon cela veut dire moom ak Matar Diop Soubatel tey buñ doon ñaaniwaat visa duñu am benn problème ci ambassade bi que ne ñu indi woon Europe dañoo daw ñoom yow déggoo ñu wax yu demee noonu Matar Diop Soubatel du am problème maa ngi parfum rek Adamo yaa mën a dugg
Sidi Diop dootul ñëw Europe. defal ba ko xam nii may waxee yow Sidi ngeeg visa boo xamante si nii 4 ans rek ko 300 biir Europe bi déjà moom mi ngi fekk dootul ñëw yow kat mooy yor visa 300 200 nga ne mënut ñëw baara mas ngaa gis loolu oui ma comme Wally Seck rek Adamo may naa la lu bëri nag mais dama waay soko da ngay bàyyi di wax loo maîtrisé wul ci gaal yi nga jaar ñoo jaar ci avion yi maa ngi la doon nettal ci visa yi di bind ak yi di tamponné di ko may at Adamo ci mot de la fin la nekk da bu paree nii dañuy benn question moo des ñu tëj soko te xam nga loolu ku jaar ci gaal yi mënu laa waxu visa ngir yàlla diglul dimbali ma rek léegi wuy ma yow xam nga lan la war a laaj ban jën bu jigéen moo war a laal ngot bi wala yar na kee ñoon non kii du nit non baara ngir yàlla yéen léegi Adamo léegi comme dañoo toll ci mot de la fin dafa am lu ma la bëgg a laaj quoi soo ko respecté woo ma nekk Adamo soo ko nekk joxoo ma cër sama diggante ak yow àddina bi yëpp wax nañ ci ñaan ma njëkk Adamo man ak yow kan moo tooñ waaw léegi nag bu ma saaga daaw ma la toog léegi nag su ma defee sama mot de la fin ñaari at nga may saaga waaw léegi après loolu naa la ci tot léegi nag ma daaneel mot de la fin ñëw ci yow xulóowuma de dinaa la tot mais dañoo nekk ci mot de la fin man ak baara may ko mu pare ci man ma bàyyi leen ñaar ngeen bu paree day dem xam naa ko barki Serigne Babacar Si du ma dem buy wax bu paree yow boo paree sax loolu waxtaan bi day neex ndax baara mën na ñoo laaj suñu diggante ñun ñaar lan moo fa nekk luy problème beeg yooyu yëpp loolu baara mën na la ko may donte bu fekkee day nelaw baara man su ma neexee man dewuma fenn xëyuma kontuma ma génn léegi taal sama live waxtaan comprendre mais dama ko xam bu la waxee li mu la bëgg a wax du xaar sa wax barki Serigne Babacar Si du ma génn billahi wallahi taala dañ na ko ci Serigne Babacar Serigne Babacar xanaa gënoo ma ko bëgg yow kii dama ko xam kii sëñ Babacar da koy bëgg na ko nag da koy waaj yow ñaanal ma borom daara ji nga naan ma sa ñëw wér ga dañ na ko may ko mu tëjal ñu rek may ko mu tëjal ñu liñ soxla rek ñun pare nañ ci Adamo soo paree nga jël Adamo yow mais ñaata yoon Adamo daf ma bloqué woon baara waaw dina la def ba tey dama laa bloqué kay yow kay après dinañ wax ci loolu ba tey daf maa bloqué dindiwu ma de xam nga la moo tax ma koy gis nii li mu dugg ci live fi waaw kay léegi may ñu eggale yow Adamo ma soo géer ak nit ba dem bloqué ko waaw baax na léegi danañ ñëw ci loolu pourquoi nga xeex ak man ñun bàyyi bu ñuy waxee ñun maanaam waxtaan bi ñuy waxtaan nii waxtaanu professeur maanaam ñi nga non damay laaj ba nekk ay classe man li ma ñor niveau yu kawe Sidi Diop ñoruma lii du live fu jën yi de lii du waxtaanu jën ay jën ak yooyu mais live bi man live bi sama live la tey waaw très bien léegi mooy ma daaneel ci baara benn cadre rek moo ma dese man baara ñoo programme man maay invité bi xanaa xamoo tey li ma la defal tey wuy ma fii Adamo bu ma la fekkee ci beneen live su ma bëggee dugg da ngay dugg toj sa lu bon da ngay dugg na nga wax ki ngay waxal nga ne ko yéegal ko comme ni ma def inshallah na nga gore bu soobee yàlla seetlu nga yow fu ma la fekk ci live su ma nee salaamaaleykum rek gars yi ñëpp dañuy xam ne Adamo day daw waaw da ngay dugg xam nga game bi nga indi sama diggante ak yow mësuma ko indi ci sama diggante ak yow yàgg nga dugal data jàmbur ak koy jàmbur te mësuma laa tax di wax ci yow mais yaa ma topp ñaari at waa léegi nag di taaga sama yaay baara laa yërëm quoi baara dafa yàgg non demal naa man damay wax sama soxla baara rek laa yërëm damay wax sama soxla damay wax léegi xanaa doo bàyyi ñu daaneel nga doog déggoo ma de du ma la bàyyi nga daaneel su ma paree nga wax daaneel ñu tëj ñu ñaan tëj non man bëgguma tëj léegi ndax damaa bëgg waxtaan ak yow lu bëri moo tax ma bëggoon a mujjee dëgg bëgg lan waxtaan ak yow lu bëri man ak yow rek loolu kay neex na nag loolu kay neex na nag waa demal day dem man xam naa ko xool day trahir man Serigne Babacar kay xanaa ku ma ko ma sa waat dëgg la kii na la gëñal sëñ Babacar dama ko fobe yow ok ñaata yoon nga wax bàyyi nga saaga nday ñaari visa dootuma saaga rek ñaari visa démb saaga nga ma lu tax nga saaga ma Adamo kañ laa la saaga yow démb vidéo bi ma tegaat ko démb dama laa cabaxal sa yooyu ngay def mais saagawuma la yónnee nañ ma ko capturé nañ ma ko dama laa cabaxal lan moo tax da ngay bàyyi ba may nelaw ngay làqatu man yow xam nga ne ni ma ñaawee lamiñ bu ma doon saaga yow bàyyi naa yooyu yow xam nga ne maa mais lan moo tax nga bloqué ma ma développé rek ñëw waxtaan ak yow man ak yow sa kër baara bu la neexee yow xam nga nan ngay def baara tëdd di nelaw bàyyi live muy dem man ak soko kese waaw soko ayca Adamo dama namoon doomeraam la wuy ma dama namoon waaw dama namoon wuy ma moo yor ji koy jën Adamo man xam nga man mosuma dugg say 18 boo jaaru woon ci gaal yi moom
barki yàlla da lay jël ak roof la ci gaar yi dafa leen a dénk ndax yow di ko jël nga yor non dama bëgg xamal lan moo tax waaw kay léegi dooma may ma guerre ak yow guerre rankin laay guerre ak yow waaw kay léegi gel bi kontaan naa ci mais may ma daane nga ma waxoon Adamo maa ngi ak say vocal lan nga ma waxoon nga ne ma 2020 bi 2023 du ma ko fekkee da nga may liggéey dama laa jéggal bi ma tàggee sa dama laa baal da nga maa baal lu tax nga baal ma non waxuma la dama lay liggéey de da nga ne ma dama lay rey non du ma ne dama lay rey man du ma rey nit yàlla mën a rey dama ne la 2023 mais tegal vocal bi yor nga ko teg ko du la fi fekk laa la wax de waaw fekk na ma fi dama laa jéggal maa ngi nii yow xam nga ne yow bu ma la jéggalu woon yow maam yi mayo ci ay séeréer da nga ko yor yow du ma sa morom de yow gënoo ma doon séeréer man séeréer la non man ñi may ñaanal ak fi may toog doo fa taxawàllu soo ko xanaa xamoo Adama yow dof nga rek wéroo moo tax ma ne la wéroo man daal aw ma ñu may ñaanal yow amoo dara aw ma ñu may ñaanal man yow ay jën nga am ak jën yi nga bokkaloon bato bi voyage xam nga ko ma sa tooñ ñëpp nee nañ la Adamo da nga laal soko rek wàcc sa bës wàcc léegi da nga laal ku lay laal xanaa man wéruma man yaa tax may saaga nga moom loolu yàgg naa ko wax yow ñu jaar ci gaal yëpp bu nu doful yenu nañ seen i këyit yow yàlla la dimbali dee woo mais da ngaa dof Adamo xam nga lu ko jaaxal ci man yow nangul nan la ci mbari xam nga lu ko jaaxal ci man tubaab bi bu la gisee dañ lay yërëm sarax la lay jox xam nga ne baara amul jot saaga nday nga daw baara 2 heures du matin nga nekk ci mbeddu Italie yi naan maa ngi ci mbali gi ubbil xoolal fan bii buru Europe a ngi nii kon de baara sa yaay dina la woone la baara bii dof na nan ko dëppali kii wér mais maa ngi sama kër gis nga ni ko dugg sa kër te dégg ko ba tey yaa ngi ci waaj bi xoolal frigo xoolal non xoolal waa léegi may loolu fukk ak juróom lay jar may ñu jàpp kuy ma baara baara baal ma développé la ci visa yi waay ngir yàlla léegi visa yi Adamo lan nga jàpp ne ñaari façon visa la ni may ambassade ñi nga xam ne ay musicien lan daa am yu ni bind ak yu ni tamponné bu ko xamee moom na la ko wax ne ko lan la bu wax non yow ñëwal rek kay parce que xamu ko waaw yàlla bu ñu dakk visa Adamo waaw man indi naa nit Europe waaw kay non yow déglu ma rek yow ci gaal yi nga jaar xamoo ay visa yi ni bind ak yi ni kii xamoo ko ngir yàlla may ma développé xoolal si gaal yi laa jaar waaw kay xamoo dara barki génneel kaamil ma waat waaw ci samay moyenu bopp man mais léegi may ma développé léegi après nga wax ma ñu ngi indi waa baax na amul problème léegi may ma développé ok Adamo soko loo wax gañe man dañ laa may nga gañe tey xaw ma lan moo tax tey rek nga gañe tey ñu may la gañe gi nii non man maa la masa gañe saa bu ñu dajee ma gañe la ok ñaari vision loolu mooy masa am ambassade ok kon jàpp nga ne du am dootul am benn problème ci benn xeetu visa bu mu ci bëgg ma wax la rek ñaari façon maye visa ñoo am ci li nga xamante si nii moom mooy ñi nga xam ne danoo ay musicien lan war a tukki xam nga muy lan bu ñuy tamponné ak bindi bind yi nga xam ne dañoo koy bindal képp ko yooyu ñooy problème bàyyi ko fi muy duul yooyu ñooy problème bi parce que ñi ni bindal ñëpp bu ñëwee danoo war a jaaraat ambassade baa xam nga li ma lay wax mais nag ma débloqué booy nag ma débloqué képp koo xamante si nii ñëw nga dangaa war a jaaraat ambassade ci ñi ni bindal tamponné bi amul problème du lu garaaw loo xam ne dana mën a yàqal Sidi Diop yaa ngi dig te visa booy dañ koo tamponné ñi ci bindal booy xool kenn la wala ñaar te ñoo ñu dawuñu kon cela veut dire loolu moom leer na non du nekk lu yàqal Sidi Diop waaw kay seen bopp la ni yàqal mais pas Sidi Adamo Sidi visa moom mi ngi ci 300 400 loolu day yàqal Sidi parce que responsabilité Sidi ki yow xamoo ay visa li may waxatee ngi nii xamooy visa xam nga yàqalaate Adamo man léegi laa commencé di wax di la tontu mais daaw ma la tontu man ci immigration baara loo bëgg a xamaat dama liggéey ci information liggéey ci immigration liggéey ci wàllu extranjerie loo bëgg a xamaat Dakar yi rek mooy parce que dama la dégg sa vidéo nga ne booy yi am na ñoo xam ne dinañ dëppaat nit gënuma cee xam wàllu këyit nit gënuma ko xam waxuma la dëppaat mais jàpp da doon ànd ak ñoom ñëw béye woom jëndal ko ba pare nii may wax ak yow nii jàpp dañ koo puusal béyam est-ce que ñoom bu ñu dëppaatee Sidi pare na pour jëlaat leen boolewaat leen ci staff bi nga yaakaar nit ku nekk gorga nit def na fi lu ne nit ki day xulloog yaayam bi ko jur wax ko lu bon saaga yaayam génnee ko kër gi mu dem di fanaan ci mbedd mi di wëreelu bu gisante waat yaayam yaramam daw yaayam dugalaat ko ci famille bi jàppaat ko te xam ne erreur moo amoon loolu day am kon jàpp nga ne nee naa la Sidi gor la jàpp naa ne lu ne mën naa am
gis nga réew mi del yaakaar yàlla bu baax ci doomu aadama ay ambassade du fa amaat li yëpp yooyu yëpp ambassade yooyu yëpp ay nit la visa jógul kenn ku ñaan visa ñu may la jël say yëpp di ko wékk ci yàlla baara ku dul yàlla sunu borom nii doo tus yàlla rek moo fi dara ci réew mi ku dul yàlla doo dara yàlla rek moo fi nekk kontaan nañ ci yow mi nga xam ne yaa demoon ca fekkee ji maa fa demoon fekke lépp bay gaarwaale gis nga baara yow bu subaa léegi bala ngay dem Adamo dama bëgg non dew ma de nee naa la yow man ak yow ba 7 heures maa ngi nii toog baara man nag maa fi dul nekk jëmale ak yow ba fajar yow doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg moo tax gisoo da nga jeexee loo bëgg a wax baara waxal loo bëgg a wax baara dafa am lu ma loo xamante ni Adamo bëgg naa wax la ko nga wax ko baara parce que da nga cee jaar am loo ci jàngat ba amoo jàmm bi ci benn réew Europe rek nga mën a nekk di tamaabalu mais mënoo dem Sénégal ndax loolu parce que dafa am ci loo nekkoon muy dugal data jàmbur yi. musuma dugal data moo tax yow da ngay def erreur xamoo. non yow da nga daan dugal. barke alxuraanu karim. yow moo tax dof nga waaw dama daan dugal. baara dinaa ko wax. Adamo léegi baara moo la remplacé moom mooy dugal data jàmbur yi di woo nit ñi ci laay fi naan dañ leen di kaa te moo la ko doon tere. léegi nag moo jël sa liggéey baara lu la dugal ci loolu. non baara day naan xoolal muy toppandoo mel ni Adamo ka di toppandoo naan nii. da ngay dugg ci live bi nga leer. léegi Adamo lu koy leeral léegi yow. lu koy doomeraam yooyu Adamo moo ko moom. baara noppil parce que li may wax dafa basé sa côté. moo tax bëggoo ko déglu. jukkoy doomu non damaa xam ne li ngay wax ni yow da ngay déliré rek soko. non déliré wu ma. baara kaa dugal data. waa léegi maa ko doon commencé. maa ko doon def bàyyi naa ko léegi Adamo bàyyi na baara bàyyi na léegi bàyyi na. léegi yow yaa jël data yi léegi. jël liggéey Adamo da nga bëgg am ay 30 minutes yi wala. bàyyi léegi yaay kaa. naan man bu ma toogee Adamo. du ma déggee baara naan waaw dama bëgg nga dugg ci live bi nga leeral ma ni waa man beneen boos léegi dafa am. yow dégloo sax vidéo bi yow nga jël live bi. naan waaw na ngeen dugg sama live bi ngeen wax nu ko kattee ak nan la ko tëddee ak nan la ko ñamantee ma ni waa baara mi xanaa dafay tux yàmba. wala mu naan sax mot de la fin dañuy tëj nag soko. mot de la fin je vous aime. fans yi maa ngi leen di bëgg di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne nag bëgg ñu ko koy fay tax gis naa fans yi ni ngeen ma bëggee xool leen tey jii sama diggante ak Adamo maa ngi ci 2700 Adamo mu ngi ci 2100. pare ngeen yéen ñaar xam nga lu war lii ay xaalis la bu lay may parce que danoo xam ne pauvre nga ku xool sa wàññi di yéene la sarax lii rek wanal ni non defal naa da nga yor say supporter ma yor samay supporter samay supporter nombre de dañ ma baatare 1 million ñoom ummi baax bokkuñu de sama jeeg bu baax bi ummi baax borom Allemagne mais may ma nuyu ummi baax 7 ans ci internet bi mosoo egg 400 000 abonnés yow xam nga ne tekki moo dara man samay tool dañoo bëri su ma ko dajalee mu mat ko 7 ans te mënoo am 400 000 mu mat ko yow yaa dof nee naa la léegi wuyu ma Adamo xam